nuyu na leen bu baax fanu guddaan ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yéen nañ ko yàlla bal defal. gis nga yor sa bitéelu essence ba 10 litres toog ci biir néeg arrosé néeg bi ba mu daj sangoo essence bi li ci des ba noppi yor sa almet wala sa briquette jàpp ni mën nga ko fowe yow mi ko gëm war nga xam ne yaa ngi nax sa bopp. mais aussi ki la gëmloo ni la mën na nekk defal du tàkk sa kaw boo amoon fayda wala nga nite wala nga gëm sa borom di nga war a xam ni daf lay nax te bëggu la du moom sa noonu rek la mën a toll. jàppate ngeen procès le 16 ans te am na procès bu ko jiitu mooy le 8 pour Ousmane Sonko mais da ngeen koy dolli procès yi dafa tuuti pour ngeen xam kan mooy seen borom. comme da ngeen ko fàtte da ngeen fàtte ku yàlla dool leen procès yi bu leen ko def sax par une semaine par 5 jours wala sax par 3 jours 5 yi dafa ëpp. le 8 da ngeen di def procès fexe leen ba dugal beneen ci diggante bi le 11 jàpp leen ci procès dooli leen ci le 16 bu leen yem ci le 16 dooli leen ci 3 jours chaque 3 jours jàpp leen procès pour président Ousmane Sonko pour éliminer éligibilité am pour mu bañ a bokk élection 2024 kon le 16 doyul dooli leen ko. parce que bu fekkee dem nga ba fàtte ana kan mooy sa borom fàtte yàlla mooy mën a maye lenn li nga di ci nekk. gars yi bàyyi leen Sonko nangu leen ko bàyyi Sonko rëdd bu yàlla la nangu leen ko bàyyi Sonko nangu leen dogalu yàlla buur bi ay dogalam pexey jaam bi téewu ko wallahi jox na jamonoom Sonko. gor du fàtte Mamadou Dia. ñaareel bi Cheikh Anta Diop te bu mu njàngi teg na de Sénégal dinañ ko dogandoo ak Sonko. bu mu la jaaxal ñun xeexaluñ Sonko ku la koy wax bu ko déglu xeexaluñ Sonko jaam ñi yàlla mooy seen boroom ñi ko weddi ñoom joteeg Sonko lii rek la. wallahi xeexaluñ Sonko mais buur bi moo ñu may teraanga nanu ko séddoo ñoo ko moom ñi ko téye joteeg Sonko li rek la. léegi nag li am solo mooy bu ñu bàyyi suñuy noon fexeel ñu sànk Sonko fulla ak fayda ñooy boroom nanu juboo rek jàpp Sonko c'est simple. léegi nag amul problème procès yi moom ni ma leen waxee rek na ngeen ko dollee nii nu ngeen ko gën a dollee mu gën a baax parce que da ngeen a fàtte jalla jalaaluhu wa azza kamal wallahi da ngeen ko fàtte. li ma xam nag mooy bu fekkee Adji Sarr am na ay mbokk jàpp naa ni taxawaay biñ ko war a jariñ liñ ko war a jariñuñ ko Adji Sarr man jàpp naa ni amul ay mbokk waaye xëy na nit ko amul mbokk amul waaye nag nit ko am ay mbokk yu ko amalul njariñ am na. man jàpp naa ni kon say mbokk amaluñ la njariñ dafa mel ni nag man dama xamul dañoo dox sa diggante ak say mbokk wala xëy na say mbokk ñoom ñoo la amalul njariñ wala boog ñoo la yërëmul ci li nga ne ba tax jëlewuñ la ci li nga nekk. bu fekkee it kenn doxul sa diggante ak say mbokk mën a jot ci yow ba noppi bàyyi la ci lii nga ne noo yedd yërëmu ko gën. léegi nag ñi nga xam ni ñoom ay jaam lañu bëgguñu gëmloo ko réew mi réewu yoon la dañoo war a bàyyi yoon mu àtte. lan la fi yoon di àtte fii suñ borom dafa dogal dañ fi gisul lu ñuy xaar ci yoon mu di ko àtte ci diggante président Ousmane Sonko ak Adji Sarr mais réew moo xam ni ñi waroon fexe ba nit ñi gëm ni këyit am na institution yi këyit bu ci jógee dafa wér a wér ñooñu weddiloo ni ñu institution yi la fay jóge wéru mook seen wax yi yooyam. mais loolu mooy gravité bi ne ci réew mi tey soo gisee ngeen am problème pour fexe ba jaarale mais da ngeen di am jafe-jafe simplement parce que li nga xam ne tey moom ngeenu nekkoon ñun di ñu wax te di ñu ko wan loolu mooy tout ce qui est état ak lépp luy jóge ci administration am
dafa am gëdd ak dayoo buñ ko war a jox parce que c'est déjà organisé loolu dafay tege ci dëgg waral lu bëri ñun ñu gëmoon ko ci ñun gëm ko yéen ngeen waroon wéy ci loolu mais ngeen xëy bëgg ñoo yem bëgg ñu gëmloo ko këyit bu mu mën a doon léegi buy jóge ci administration këyit dong la moo këyit suukara yem lan ma expliqué loolu mais attends li ëpp solo ci viol yéen ñu waxoon ni ñu du ñun de yéen a waxoon yéen ñi àtte yoon yéen ñooñu yéen ñu gëmloo woon ni ñu li ëpp solo ci viol fii mooy certificat médical yéen ñu ko gëmloo woon wax ko ni da ngeen ko teg ci xam-xam waaye ndekete amoo leen xam-xam xamoo leen dara parce que yéen a xëyaat ni léegi viol pour àtte ko certificat médical doyatu ci waaye léegi nag kon mais loolu nu muy def ba du poser problème mais yéen ñu waxoon ni ñu justice témoin mooy ay bëtam ak i noppam ci xew-xew bu muy àtte mais yéen a weddiwaat seen bopp ndax yéen a fi dem ci témoin yépp déglu leen ca Sweet Beauté ci mbooleem concernant yi ngeen déglu témoin yépp ñu setal dindi dàkk waxi Adji Sarr feeñal ni dara du ci dëgg jox Ousmane Sonko dëgg te yéen a waxoon ni yéen justice témoins yi ñooy ay bëtam ñooy ay noppam témoins yi wax ba noppi ngeen bëgg wëlbati ko waa daal ni loolu doyul nu ngeen di defin ba du ngeen am problème nan ngeen di def ba sénégalais yi duñ leen ñàkk mais duñ leen gëm mënoo leen fexe ba ñu gëm leen parce que ki bëgg ñu gëm ko day wax lu mu gëm waaw alors léegi nag doy wëlbati ko waat ay réquisition am ci président Ousmane Sonko toog fi ni complot la te bokk na ci lu ko waral mooy avant d'ailleurs mbir yi ñoom ñi ngi doon jokkaloo ko déyantee ko defi yëf jokko yooyu yëpp wane ni ñiñ doon jiñ complot bi ñëpp ñoom ñëpp ñi ngi doon jokkoo seen biir 5-5 2-3 jours avant wax xanaa ñetti yi dong doy na kon ci sénégalais yi war a xam ne lii dara du ci dëgg lépp ay kàcc kese la mais nu ngeen def ba du gën a am problème kon léegi muy tegtale ni kon justice soxalu leen ci àtte yoon soxalu leen ci li leen ci soxal mooy li fi dul amee ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fii ñëpp ñi bëgg a bokk ñëpp nañu bokk ñi nga xam ne te ni ñëpp war nañu bokk nañu bokk loolu mooy dëgg ki warta bokk mooy président Macky Sall parce que constitution bi moo ko xañ mu bokk mu wëlbatiku waat def référendum 2016 gën ko firndeel wëlbatiku waat waxaat ko ci kàddoom même bu loolu lépp amul woon ñun sénégalais yi ñoo bëggul mu bokk point barre xanaa léegi ñun du majorité bi la ñu war a déglu li ñu bëgg ñun li ñu bëgg mooy bëgguñu président Macky Sall bokk réew mii tey li fi gën di farata mooy wàcce président Macky Sall man loolu laa gëm man loolu laa gis man jàpp naa ne tey li gën a doon farata ci Sénégal gii bu Sénégalais yi nekkee nit te xam li xew te comprendre mbir yi dëgg-dëgg mooy fii ñu président Macky Sall di jëlee ak fii mu ñu jëme ak doxalinam gii mais li ci salte dafa bari nan ngay mën a imaginer Guy Marius Sagna gor bi jàmbaar ji xeexkat bu mag bi te mosoo dégg Guy Marius wax yëkkati kàddoom di wax mbiru boppam askanam rek da lay rusloo da nga koy dégg sax rus Assemblée nationale mais bâtiment boobu askan wi ñoo ko fa taxawal ñooy waxtaanee ca bâtiment ba askan wa ñoo leen fa teg ñu mën ko tëj 4 weer ñu ni doxul li ma ci gën a metti ñu bind këyit laaj président assemblée lan moo tax assemblée bi toog 4 weer doxul amul lenn lu muy tontu loolu dama amul seen jot dama amul jot quoi dafa ni dama amuloon jot bu ma permettre may tijji assemblée xoolal lii lan moo ko gën a nekk saaga lii kooku fan la fonke yoon ki def loolu fan la joxe wegeel askanam kooku fu mu la joxe cër lay laaj kooku fan la nekkee di def lu set kii nag bu amee ku ni bokk na ci li gën a doon farata ki fexe ba lii mën a nekk kooku wàcce ko farata la wax na dëgg waaye kaay nañu waxante dëgg kooku wàcce ko farata la parce que kooku wan na la ne carrément wéegu la amul sa jot lijjantiwu la safoo ko ñoroo ko respecté wu la considération la joxul mais wan na la ko faaw ñu ñemee waxante dëgg fenante nag bu ci desee du ñëpp koy def ak lum mën a jur fii moom wax fi dëgg lenn rek lay jur mooy dem bàmmeel ñu la gën a nga fa ñu la raw a nga fa ñu la suta nga fa wax dëgg lan lay mën a jur dem kaso ba ñu la raw sut la ci lépp ña nga fa loolu wax dëgg lu muy mën a jur bundu xataal fitnaal sonal indi jafe-jafe ci say mbokk ak sa liggéey karang-karang
loolu la mën a jur loolu ñi ñu koy teg ci seen kaw ñooy ñi la gën fop commencé ko ca rasul damm nañ fi bëñam sànni nañ ko ay xeer génn nañ ko fi dëkkam bu ci muccul keneen kuñ ko fi teg warul laa metti bu la ko wax dëgg yóbbee bu la ko nekk ci dëgg yóbbee quel est le problème baye boo ñu fiy xëy di lekk nit koy wax dëgg baye boo ñuy xëy di la lekk mais du tere dañ koy wax te yàlla rek tax nag c'est simple mais léegi kii léegi d'accord bu fekkoon léegi wàllu lijjanti yoon léegi nan ngay mën a intéressé woo ci ku ñu violé ba mu jaral la ngay déployer yenn moyens yi waaw léegi may laaj viol ak bakkan ban moo ëpp doole jigéen ju ñu violé ak bakkan bu ñu rey fukki bakkan ak ñeent boobu ba léegi kan ci ñoom moo yëkkati kàddu nga yëg ni lii ñor na ko waaye léegi bàyyil xëy na bakkan boobu da nga naan ci manifestation la deewee karang am na fi yeneen dossiers yu fi nekk yu gën a doy waar yoo xamante ni nii boo ko comparé mënoo comprendre te xam nga li gën a soof ci réew mi sax te man moo tax man moom wax dëgg yàlla président Macky Sall nangu naa ne mooy président du Sénégal waaye man du ma déglu ay waxam man bàyyi naa ko déglu donte nag ñàkk koo déglu yenn saa yi mu xañ ma actualité bi dëgg-dëgg ma am lu ma ci perte ndax sortie bi rek dèjà déglu ma ko te waroon naa ko déglu xam naa ko ngir mu may ma dégluwuma ko ngir dara mais xam li muy wax te xam naa la may xaar ca waxam ndax mooy am na lu ma gëm ci waxam ba tax man du ma ko déglu man du ma ko déglu man keneen ki koy déglu nangul naa ko waaye nag ki may jaaxal man mooy ki toog ci réew mi bëgg a layal li tax mu war a jàpp président Macky Sall man bu koy layal fan la koy teg man loolu mooy sama problème fan la koy teg ki bëgg a layal Macky Sall fan la koy teg bu ma nee fan la koy teg mooy ki nga xam ne dafa bëgg a wax tegu ay waxam ci dëgg laa wax de kooku laa wax de waxuma nag ki nga xam ne jombul sos jombul fenn mais ki bëgg a teg ay waxam ci dëgg rek kooku nan lay taxawalee di jàppal tànk Macky Sall doy na rek ci preuve tey imagine toi mbooleem ku ñu jàpp ci détenu politique ci réew mi li mu def am na ko def ci njabootu gouvernement bi net xoolal jàppe gi ba àgg na ci bari goo xam ni lu ñu fi jàppee détenu politique bu mu doon luñ ko fi jàppee rek lañ wax ni moom la def am na ko def mu fës fàng dàng ci biir njabootu gouvernement bi teg même fait bi te kii ma nga kaso ba kii mi ngi dox soxlaam camp bii lu ñu fi jàppee nit ngir da koo wax camp bee am na ko fa wax mi ngi dox soxlaam waaye léegi bu fekkee camp bi Sénégal yëpp fekkee lu ñu jàppee ci camp bi nit ngir daf ko def ba daf ko wax camp bi gis nañ ko wax lu ko joggi def lu ko joggi mi ngi doxi soxlaam kenn ñu tëj ko am ko bëgg a taxaw ni day bëgg a leeral que yi réew mi am na yoon day bëgg a leeral que justice mi ngi def liggéeyam day bëgg a leeral que président Macky Sall mais yéen xanaa mais attends ñun ay lan lañ ñun léegi nag xam nga li gën su mënee ne mooy jàmm moo war a am ci réew mi te jàmm jooju pour mu am li koy amal xam nañ ko gis nga moo xam kilifa diine moo xam sëriñ ak moo xam imaam ak moo xam kilifa aada ak moo xam géwal ak moo xam kum doon képp kuy wax da ngay mën a wax ji direct mënoo ko nga noppi te xam ni sa wax du am njariñ ñaankat bi toog allahumma di ñaan jàmm bala mu koy ñaan dafa am lu ko jiitu gis nga nit bala ngay ñaan yàlla mu jox la dépense da ngay fexe xëy di yëngatu ci dara soog a ñaan nag loolu moo légal mais toog sax fi nga toog bëgg faa yendu di ñaan yàlla dépense ay caaxaan mënta romb loolu kon képp kuy wax da ngay wax alekala ji baa nga noppi xam nga alekala ji mooy lan mooy troisième mandat du fi amee quinquennat du fi amee troisième candidature bu président Macky Sall du fi amee li wax ci ku bëgg jàmm da nga ko koy wax direct soo ko mënta wax nga may nit ñi jàmm xam ne say wax amul njëriñ loolu dongu la sénégalais yi wax sénégalais yi ñoo ni bëgguñu ko du fi amee majeur bee tax may wax majeur parti bi ku nangu yaa xam ku bañ yaa xam mais sénégalais yi li ëpp ci ñoom 70 wala 75 wala 80% yi nee nañ troisième mandat du fi amee te Macky Sall leen ko njëkk a wax en 2011 moo ko fi xeex ba fukki bakkan ak benn dee ci moom la campagne ba yëg ci réew mi moo ko defaat référendum 2016 moo nekkaat di ko wax fépp ci àdduna bi ba vidéo yaa ngi fi am pagaay kon moo ma ko njëkk a wax du fi amee nag wax dëgg li mu waxoon rek lañ waxaat bëgguñu ko du fi amee kon ku bëgg jàmm da ngay wax loolu ñaareel mooy ku bëgg jàmm da ngay wax ni président Macky Sall bàyyil président Ousmane Sonko mu bokk ci ñuy dem élection 2024 wa sharrafil Qur'an yàlla xam na ni bëgg ci réew mi jàmm ba noppi ni dañuy seetaan président Sonko du bokk élection 2024 ku ko wax waxoo wax ju wér waxoo wax ju am waxoo fi dara lii donc ci la jàmmi réew mi aji
te président Macky Sall moo la ko gën a xam mooy li tax ba léegi ñëwewul taxaw ni damay bokk officiellement parce que lan président Sonko ngi ci terrain bi Sénégalais yépp teg ko bët teg ko nopp di xaar rek bés bu rafet kon ku bëgg ci jàmm ji lii ngay wax ci jàmm ji ku ko mënta wax nga noppi may ñu dëgg neexul nag dëgg neexul ah di bëggee internet yëpp Ndaraw Fall Moustapha Diagne TV Baye Serigne Kiné Diagne Omar Dramé ak mbooleem internet yi ñuy suivre di topp néew na bari na mais dama leen di jox respect parce que le fait que ñu toog jël seen téléphone ordinateur télé wala lu mu doon di la déglu te ñuy wax bari lool ñuy bëgg say kàddu di ko topp di ko suivre ah non vraiment nag mënuma lu may di leen baxel loolu day rëy ci man fanu gudd ànd ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.